bismillahi rahmaani rahim gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sant Serigne Mame Cheikh Mbacké te di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi te wéral ay cëram te dëgëral ab taxawaayam gannaaw bu ñu tasee fii nag ci bisu Serigne Fallou bi kii nga xamante ni bii mooy Serigne Baye Gueye moom mooy jëwriñu waañ wi daanaka man awma ci lu ma ci wax lu dut jox leen ki nga xam ne mooy Baye Gueye moom mii jëwriñu waañ wi mu wax la waañ wi nu muy doxee. bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bu ñu nuyoo mbokki taalibe yëpp di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko te kattanal ko ba lépp lu mu yéene liggéeyal maamam ji mu def ko nu mu ko soobee ànd ko njabootu Serigne Touba gépp di ñaanal sëñ Abo Baraka suñu borom yàggal ko fi lool ak njabootu Serigne Fallou gépp di ñaanal tamit kin amul ku dul moom muy sëñ Mame Cheikh Mbacké moom Serigne Fallou ñun borom yàggal ko fi lool te wéral ko te kattanal ko te ñu yàgg ci ginnaawam waaw di ko ñaanal mu yàgg fi lool di santaat bu baax a baax mbokki taalibe yi waaw xam ne waañ moom nii lay tëddee waaw wax dëgg yàlla taalibe yi ay jàmbaar la ñi fi nekk ak ñi fi nekkul ñu ngi leen di sant bu baax a baax waaw ndax ñi fi nekkul ñi nekk bitim réew ak ñi nekk Dakar ak ñi nekk Sexaw gaak ñi nekk fii ci domaine bi ak ñi nekk gaar ba ñëpp ñoo dajale suñuy addiya indi ko fii ngir bisu Sëñ Fallu bi waaw di gërëm ñëpp rek di ñaanal ñëpp képp ku ci def saw ñàq daal suñu borom fural la ko ci barke Seexul Xadim waaw di santaat waa waañu bu baax a baax ndax wax dëgg yàlla liggéey bi dañ ko yombal ñu war a raxas bool duñ leen wax ne raxas leen bool yi bu ñu xamee ne jot na ñoo koy defal seen bopp soxna yi tamit gis nga leen ku ne ma nga ci liggéey gis nga Baye Fall nii ci cin yi ku ne ma nga ca la ko war wax dëgg yàlla kenn du ne kenn defal dara ku ne lam war daal ma nga ca kon ñoo ngi santaat bu baax waa waañu ñëpp di rafetlu liggéey bi ni muy doxee waaw sant nañ bu baax a baax ndax lépp oyof wax dëgg yàlla. nga xam ne maa ngi wax ci njiital waa daayira yi nga xam ne man maay seen président ñoom ñëpp di sant ñëpp rek waa daayira yëpp rek ñu jógee Dakar Tëngéej Louga ñi nekk Touba waa Sexaw ga waa domaine bi waa fépp rek fu waay nekk rek dama bañ di leen di jóom waaye ñoo ngi sant ñëpp di wax ne seen hadiya ji egsi na jébbal nañ ko sëriñ bi waaye lépp sëriñ bi fa war na ko delloo ko ci màggal gi nga xam ne amul lu dul moom nga xam ne maanaam lépp lu waay am moom boo ko indi rek mu defal ko ci bisub Sëñ Fallu bii ñoo ngi koy sant bu baax ndax ñun amuñu lu dul ak cant ndax sëriñ Mame Cheikh day jëmm joo xam ne liggéey Sëriñ Fallu rek a ko ñor ma ngi ca tool ya ma ngi ci daara ji mi ngi ci lépp loo xam ne ci ndigalal ay magam la taxawaa si taxaw bu rafet ñu di ko ñaanal Mbacké bala mu yàgg fi lool ak wér di ko ñaanal magam yu baax yi ak rakam yu baax yi ak waa Sëñ Fallu gépp rek di wax ne bis bi macha allah ñu ngi koy dundal bu baax a baax a baax a baax fii ci kër gi di sant ñi nga xam ne ñoo nekk ci waañu ak ñi amul yéene ñëw te ñëwuñu di jaale ñi nga xam ne léegi ni daaw ñu ngi ko àndoon ak ñun fii ci kër sëriñ bi te suñu borom moom leen ñoo leen koy siyaare seen i mbokk di ñaan ci barke bis bi nga xam ne Sëñ Fallu mën na lépp suñu borom yërëm leen tàbbaleen xajjana te njaboot yi ñu fi bàyyi suñu borom teg ci loxo waaw ñu ngi siyaare ñëpp daal bàyyiwul kenn góor ak jigéen mag ak ndaw yëpp egsi na ñu ngi ko ànd bu rafet ñu ko sëriñ bi bëggee daal ñu ngi ci yàlla nañ ci dëppoo ngërëm sëriñ bi te sëriñ bi nangul ñu ko ci barke Cheikh Mamadou Fadel mi ñuy liggéeyal waaw ñu ngi sant bu baax a baax di leen sant yéen bu baax a baax seen taxawaay bi rafet na lool macha allah. Sëriñ Tuuba ay sama maam doy naa yem Mamadou Fadal ay sama waajur doy naa yem sëñ Mame Cheikh nga fonk sa cosaan fonk sa deret fonk sa judd maa njaay Penda ak maa njaay xujjandoo yi Basik Anta Seck Mbay moom la be njaay njañ Fatima li la ni waye sama mu ndoy Fatima li la ni waye sama len sukaabe ngoone Fatima li war ganna ngoone gannam ñaay bi ci mbañi bari ganna njaña la ko coroom la ko wakaam fetal ma joojam benn yendoo fay borom bañ njoogu duna njoogu wakaam ak njoogu sene ba ndoy bàyyi ma ndoy njoog ma ndoy ma penda jàng ndoy moom dem baale sëñ Mame Cheikh ay naaru góor la say maam daan jox suñuy maam
may sant yàlla sant yent bi sant sëñ Fallu di sant sëñ Maam Cheikh mi nu yàlla booleel di ko ñaanal fan bu gudd Cheikh Ahmadou Kabir ba yàlla ji nekk sëriñ Sam ñoo ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal fan bu gudd bu sax dàkk ak wér gu sax dàkk ay dongaam ñaani wunu yalwaani wunu taxawaalu wunu bàllaak maaram mu jàpp nu man mu jàppee fanweeri at ci ren amul changement ci ñun comme nu tegoon wàññiwu ko yor ji koy sëñ Fallou rek kon yàlla na ko sëñ Fallou jàppale may ko fan wu gudd ba mu jugee gaar ba ñëpp a ngay jooy bi mu ñëwee fii dañuy daw di ko fekk si tund wépp a ngi taxaw ngir yàlla ak baaxam ak yaatoom yàlla na ko yàlla jàppale gënt ba ak sëriñ Fallou ci kattanu yàlla sëñ Maam Cheikh mënuñu ko waxal dara du ñaanal ko yàlla yàlla nañ ko yàlla jàpp sàmmal taxaw ko ci barkeb sëñ Fallou danoo àndoon ak moom ca ban koy togg benn mbana di ko jàpp di togg mu wóolu nu def nu bàyyi fa ca waañ wa ñu di ci nekk nag ba nëgëni si dun ni mën dun ni sonn nan dun tàyyi nanu ndax ba muy benn mbana lañ koy togg tubaarkàlla ba tey mi ñu ngi ci fanweeri mbana kon dañuy ñaan yàlla waañ wi yàlla na yokku lu mu gën a ñaanal rek ñu gën cee mën a pëstéef yàlla na ko yàlla def ndax ba muy mbedd mbana lañ ko daan taal di wut ku ñu ko jàppale ba tey ñoo ngi nii ànd ak suñu doom ak suñuy sët kon yàlla nañu yàlla jàppale ak sëñ Fallou ji koy sëñ Fallou ji mu lamboo nag yàlla na yokk may sant yàlla sëñ Maam Cheikh mi yàlla yàggal ko may ko fan gudd ànd ak wér ak njabootam ngeen gépp nag ndax wax dëgg yàlla yàgg na maa moom su ma demee tey ba màggal gi mel nii man ka sant rek laay fay def ndax man képp ku fi nekk rek man ngay dimbale ku fi ñëw it man ngay dimbale maa ngi sant nag képp ku ànd ak sëñ Maam Cheikh yal na yàlla suñu borom jàppale bu baax ñu bokk am luñ bëgg yàlla suñu borom boole lu lépp kenn ku ne njaboot gu fi am nag yàlla na barkeel di waa kër sëñ Maam Cheikh ñëpp ku fi njaboot gu fi waaye am rek yàlla na barkeel ñun ñëpp ñu bokk ko waaw ndax mu àdduna moom ku la yàlla boole rek da la mën a ay wërsëg sant naa bu baax ndax sëñ Maam Cheikh Mbacke day sama mag di sama lépp ñu bokk menn maam suñu ñaari maam yi bokk ndey ak baay ba ma ñëwee ci kër gi ab taalibe rek laa fi nekk woon ñu xale bu tuuti fukki at ak ñett laa fi ñëw ba heure bi ma tubaab fakkaale macha allah fi mu toll waaw ma bàyyi xale yi lépp nag léegi sol sama magu mag rek sol sama mbubu mag rek di mag buur la bàyyi xale yi sama xale yi macha allah waaw ñu sant yàlla nag yàlla yàggal ñu fi ñu téye ko nëgën si déwén te sëñ Maam Cheikh fu mu bëgg a yegg yàlla na ko sëñ Fallou Mbacke bàyyam eggale ak njabootam gépp ndax man du may ñaan njaboot gépp laay ñaanal ñu ngi siyaare borom kër gi sëriñ Maam Cheikh Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadou Nil Fadal di ñaan suñu borom yàggal ko lool te wéral ko bi barke Seexul Xadim ngeen ko xam di sëriñ Maam Cheikh Mbaye bu Louga Cheikh Mouhamadou Fadal duppe ko di siyaare kii ngeen fekk si fii muy sëriñ Fallou Mbacke moom sëriñ Maam Cheikh Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Fadal di ñaan suñu borom yàggal ko lool te wéral ko kii wax ak yéen nag Cheikhouna Bousso la moom sëriñ Fallou Bousso mu fisman di leen siyaare bu baax a baax ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm di ñaanal suñu mbokk taalibe yi teew fii ngir ñëw fii di seere ñëw fii ngir seer Cheikh Mouhamadou Fadal ci bisam bu tedd bi fekk fi njabootam bu tedd gi ñaan ñu yàgg koo teewe suñu borom nangu ñaan fi ñaan yëpp barke Seexul Xadim ki ñu fàttali tey nag mooy ci gàttal mooy Cheikh Mouhamadou Nil Fadal ibnu Seexuna Ahmadul Xadim di ko ñu xam te ko ñu xam moom daanaka fàttali ko ci moom loo wax rek day de sëkk waaye gannaaw bi feeñee ci ñaar askan yu tedd yu Mbàkke ak Mbusoobe ñu ko jaarale fi ñu ko war a jaarale muy sëñ Daam Abdourahmane Lo ak fi mu jaar lépp suñu Mor jaar ak fi mu jaar ci am njàng lépp njàng alxuraan ak njàng xam-xam mu ko teel a yow ci bëgg Seexuna Ahmadul Xadim ak xam ni ñu koy bëgg topp ak bëggam daal ndax nit ko boo ko bëggee lépp loo xam ne bëggoon na ko da koy bëgg Cheikh Mouhamadou Fadal na ñu koy wax rek moom lépp lu sëriñ bëgg rek bëgg na ko bëgg goo xam ne amul dayo amul fu mu ci yem maanaam ne ci am njàngaleem rek ñu ko mën a waxee rek ñu ko soxna may waxoon ca taalif ba na baax ga ca moom jarul di jéem a bind ci ay këyit réew mi amul fi ndend ne réew mépp xam nañ ne amul fi ndend daan nag ak taalibeeg ab yar la daa dénkaane moom Sëñ Fallu moom ñu dañu fàttali ko ñu ñaan nag gannaaw bi ñu jiitalee ci ñaan gi ndax sëñ bi nee na isid doxaa yen faxu maytan fel xubóor wa yen faxul xayya wa yujubul ujur ñaan moom day jariñ ki fi ne waaye day jariñ ki jiitu waaye day waral ab yoolak di ñaan suñu borom dolli ci moom ay ngërëm. asalaamaaleykum wa rahmatullahi
da nga nuyu mbokki jullit yëpp di yëkkati suñ kàddu di jiital ci nuyoo bi ak sunu siyaare Cheikh Mamadou Mountakha moom Cheikh Mamadou Bachir mi jiite mboolem njabootu Cheikh Ahmadul Khadim gépp di yëkkati sunum nuyoo ak sunub siyaare di ko teg ci loxob Cheikh Aboul Baraka mi jëwri ni mboolem njabootu Cheikh Mamadou Fadal gépp di nuyu waa Touba Belel gépp waa Touba Belel info gi yëpp ak mboolem képp kuy seenub soppe ak ku leen di seetaan ak kuy dégg seen kàddu ñoo ngi leen di nuyu te leen jottali sunu nuyoo di siyaare mboolem njabootu Cheikh Mamadou Fadal gi yëpp tey ñaan yàlla lii ñu def ak nii ñu ko defee nga xam ne ñëpp xam nañ ne bis bi daana gën a am num doxe waaye ci ndigalul Cheikh Mamadou Mountakha mu wax ne nañ dajaloo jàng ñaan te bernde ñenn ñu ne ña fa nekk mu mel ne kon waa Touba rek ñoo fi ñëw ak lenn ci njabootu sëriñ bi nga xam ne ñoom seen digg ak sëñ bi amuñ ci sago te loolu am na fu ne ñu nangul leen ko kon ñoo ngi ñaan yàlla ci barki Cheikhul Khadim daraje Cheikh Ahmadou Moustapha mi nga xam ne moo njëkk a nekkal Cheikh Ahmadul Khadim barkeb Serigne Fallilou mi tax ñu dajee ba ci Cheikh Ahmadul Mourtala ñu ngi ñaan ci seen barke képp koo xam ne teew nga ci jataay bi wala nga teew ci dëkk bi wala nga dégg kàddu képp kuy yëngal jëme ci sëriñ bi ñoo ngi ñaan yal na la yàlla defal xeewal yu ànd ak mucc ak wér te àddee yomb ñu lool ci barke Cheikh Rafal mi nga xam ne képp kuy tëggoo àddee moo la ubbeel bunt ba ñoo ngi ñaan ci barkeem ñu def ñu ngën di taalibe laqal ñu sunu taalibe ci barke Sëñ Tuuba ci barke Cheikh Rafal moom mu ko nangul muy jëwrin ji ñoo ngi koy ñaan te ñaan ñëpp ñaan leenu ko maa ngi sant nag sama njabootu bopp gi nga xam ne maay seen jëwrin li jamonoy xat-xat kenn ku ne gis na ne man bett nañ ma lool ci seen taxawaay ci seen jëf ak seen yéene ak seenu taxawaay bu rafet daal maa ngi leen ciy ñaanal xel leen yàlla defal sutura sa àddina ak àllaaxira te téyal leen seenu taalibe ba dara bañ cee yàqu te defal ma ko te defal ko mboolem njabootu Sëñ Fallu gépp rawatina ak njabootu Cheikhul Khadim gépp buñ ne njaboot gi nag lépp lu mu njabooti ca la bokk jërë ngeen jëf abdi muradi kama waahu bisiri la ilaha illallah yasir li al usra kama waahu bisiri la ilaha illallah ala nabi al mustafa yallahu salli bi la ilaha illallah salatu mukhlim bi salam ilahi bisiri la ilaha illallah